يمقتلو سلامي ودودي أن جنابي وأن جنابي يالي دا يمقتلو سلامي ودودي أن جنابي وأن جنابي إيالي السبع در مالكي أن جنابي وجنابي على ساد الأنابي للذي ملك يدو مسرورا وكفى كل يالسا في اختربي لله الكريم أمد وسكري سا صلاة على النبي باختربي اجل سلامة تدوم يا سلام كتابتي من زل يومي فوق صلاة قبلت وصومي وجعل مداد فوق كل ماء بركة كما تري سماء بمبني وجعل كتابتي من زل يومي فوق صلاة قبلت وصومي وجعل مداد وكل ما بركة كما تري سماء. kàddu rek mooy am mbégte bu baax nag ci yaatal gi nga xam ni yaatal nga ko suñu diggante ak rafetal gi nga xam ni moom rafetal nga ko suma diggante ak yow loolu dama ciy sant yàlla di sant Sëñ Tuubaa di ko seedeel ñi nga xam ne ñoom lay àndal di liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax képp koo xam ne yaa ngi ci tool bi rek am na ñoo xam ne ñoom la yàlla booleel man nag ñii la ma yàlla séddee ñu gore yàlla def ñu ànd ñëw fii li ma lay seereel ci sama kanam sama diggante ak ñoom mooy man ku ma magee benn bis dama lay jàppe sama sëriñ ba ma ko leerloo ba mu leer ma dama lay jàppee ni sama kilifa nga sama mag nga sama sëriñ nga ñoo bokk waar bi waaw ndeysaan moom bàyyil joxe addiya ji daa bari rek waaw da ngay naxaate rek waaw kon nag ñun ñëpp benn lañu maag yow lu ma moom yaa ko moom loo moom maa ko moom ndax li nga def nii rek tey jii njàngale mu rëy la wax naa ko xale yi ci biir avant première bi nee naa leen maag yow toog gi ñu toog nii rek njàng mu rëy la ci dongo yi waaw te ànd bi nag du yem fii waaw fas nañ ko mbokki taalibe yi dinañ ko fas te dinañ ko dëggal waaw ñu xam ni dinañ nekk fii maag yow liggéeyal fi Sëñ Tuubaa waaw jëlaat lépp nag joxaat lépp ci àddiyee Sëñ Tuubaa nag parce que maag yow xam naa ni bëgguñu dara sëñ bi rek lañ bëgg waaw bëgguñu dara sëñ bi rek lañ bëgg waaw yow xam naa ni bëggoo dara gëmoo dara sëñ bi rek nga gëm waaw li nga am yëpp Sëñ Tuubaa moo la ko may jàmbaar nga waaw ndax li nga dimbali fii ci xale ci Ndakaaru kenn xamul nu mu toll ñi nga defar ci ay doomu aadama kenn xamul nu nga toll nit ku nekk waxal ko mbaaxam du tax sa mbaax dara wàññeeku ci waaw kon nag ñun yàlla dañoo nattoo rek ndaw ñi waaw ñu ne ci waar wi rek di bay li ñu bëgg rek ngërëmal Sëñ Tuubaa lañu bëgg yàlla nañ ko yàlla boole defal ñun ñëpp waaw ñun di bëgguma dara ngërëmal Sëñ Tuubaa rek laay sàkku waaw
xale yaa ngi nii nag say taalibe leen nga ñaanal leen bis baa ngi noonu yaay sëriñ bi waaw déggal bàyyil taw bi sëñ Modou waaw léegi nag bis baa ngoog bis bi moom man moomu ma ko maam Thierno laa ko jox man yow yaay présidence d'honneur bi boo ne bu 24 bu kenn jàng kenn du jàng waaw sa waa kër ñoo moom bis bi lu leen neex ñu def moo bëgg bu ñëwee ñu yëngu ci ba ñu xam ni bis bi kat sëñ Modou lañ ko jagleel ñëw yëngu ci ba yëg ci seen bopp buñ ci yëgulee seen bopp nag du ma kontaan waaw buñ ci gisulee seen bopp it du ma kontaan waaw fu mu yem rek neex waaw bis bi it ma bëgg nga taxaw ma taxaw Sénégal yëpp gis ni ma def ay seede ci yow nga def ay seede ci man Sénégal xam ne ñun ñaan ñëpp benn lañ waaw lii rek moo doon sama kàddu di la ko seereel di ko seereel mbokk taalibe yi yal na yàlla féq fan wi lafal ñu cat ba li nga yéene ci sëñ Tuubaa yàlla defal la ko ñu li ñu yéene ci sëñ Tuubaa yàlla defal ñu ko te barkeelal ñu ko ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ci biir sànq wax ko ni ko say kàddu bu dee jib ci yëgle bi ci woote bi mooy samay kàddu waaye dafa mel ni bu ñu la nettalee waxi ku tedd ki mu dugg ci say nopp loolu daf lay moom da lay xëcc itam boo narul woon mën na laa narloo boo waxul woon mën na laa waxloo lii kat a tax waaye génnaalewu ma lii may def nii waaye mu mel ni kon bàyyi gi nuy bàyyee sunu bopp ku tedd ki ci yéene ak wax ak dox ak jëf mu mel ni kon loolooy dara radiyallahu anhu a Cheikh Salihu rahimahullah daf maa waxoon ne ma am na loo xam ne kenn du ci laaj ndigal da ngay xool ba xam ne rafet na rek nga jëfe ko ndax ndigal moom weesuwul iman weesuwul islam weesuwul ihsan ihsan nag élastique la day taaweeku waaye Serigne Babacar dafa am lu ma ko wax maa ngi moom rek malaayka yeenu sedde ma ne ko dafa am loo xamante ni bii boo ci nekkee bu nangoo waxtu day ñëw ñu firndeelal la ko ni nangu na li nga doon def ci zaahir ma ne ko mooy lii ma ne ko mooy lii ndax itam bu fekkente ne ndax naissance moo am ak baptême ñu ne xale bi tey la ñëw fii maanaam tey la feeñ tey la juddu ñu ne bis bi dellu si ne ci la ñu koy ngénte ñaare yooyu am loolu mooy 24 ak 31 décembre ñu koy manda xaale ci yonent yàlla Iisa bnu Maryam nga xam ni indi jëmmi nit te doonu ko ruuxul xudus la ruuxul laax la dafa indi jëmmi nit ñu wutal ko nit mu jaare ci nit doon leeru yàlla jaare ci nit ñëw jëmmi nit la indi waaye doonu ko moo tax li nit di def ci am soxna di am doom di jaxasoo daawu ko def ndax du nit nun murid yëpp ñëpp ci ñun jàng fuzti bi zarfil hasanat sayyidatan li muhsinat mariamu di mariama mais ca Poroxaan mu wax ko ni ko ndem àjjana yi juróom-ñetti àjjana la te mënoo romb fenn Daaru Salaam mënoo ko romb fenn inna ulal jinaani ku tedd ki ma ko wax min lu'lu'in baydaa wa yuqaalu laha Daaru Salaam mooy àjjana ji njëkk mënoo koo jaar fenn
moo tax ma ne ko am na loo xamante ni bii daanaka du jar ay wax. loo ci naroon a wax ak cant nga koy def. moo tax far yàlla dogal bi Serigne Babacar di ñëw fekk fanweeri jëwriñ nekk fi. yi fa jëwriñ yu bokk ci diwaan bi nekk Ndakaaru. nga xam ne di ñëw ma leen koy ma ciy waxtaan ak ñoom. bañ dem rek far Serigne Babacar ñëw. ma ne ko kon dafa am borom moo koy doxale nii rek. waaw dafa am borom moo koy doxale noonu moo tax ma ni leen nag jàpp leen ni yéen seen bis boobu mooy bis bi. mooy bis bi. 24 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. 24 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy 24. mooy fukki waxtu yi ñaari bëccëg yi ak fukki waxtu yi ñaari bëccëg yi guddi yi. bi nga xamante ni bii le 12 décembre bi tubaab yi doon wax. naan 12 décembre 12e mois 2012 seen ñetti 12 yooyu ñoom ñu ci xalaate nu ne ci seen façon ma wax Sëñ Babacar ni ko bu dee ñu na ñetti 12 yooyu imaanan wa islaaman wa ihsaanan mooy ci ñun laa ilaha illallah mooy muhammadu rasulullah mooy jërëjëfe Sëriñ Tuubaa ndax lu ci nekk 12 la laa ilaha illallah 12 la muhammadu rasulullah 12 la jërëjëfe Sëriñ Tuubaa 12 la bu ko defee ma ne ko li tax Daaru Salaam gee bu maam Cheikh Anta gi li tax murit bu ne mbaa murit bu sakkul bu comprendre laa wax dina fa bëgg kër lu tax mooy ku tedd ki fu mu ne Touba Daaru Salaam la cee teg mbaa Daaru Minam wala Daaru Xudus kenn déggul mu ni Rimbax kenn déggul mu ni Fettoo Jam mbaa tey ba Dakar loolu moo tax mu mel ne maa ngi moom dara leen ci du ñu ci dara. du ñu ci dara de. déedéet. ay appareil la ñu yoo xamante ne bii dafa am ñu yore télécommandé. sañu ñoo bañ. lii kat la wasalaam. waa sëñ bi kontaan nañu. nun nag ki ñuy sant mooy kii man dama daan taxaw ci kanamu Alaaji Baara sax di wax. taxaw naa it ci kanamu Cheikh Sidi Muxtaar wax taxaw naa ci kanamu Serigne Saliou Mbacke jottalil sëñ Ahmadou Diop téere waaye taxaw ci sa kanam wax man daf may neex barke Serigne Touba li la bëgg ci murit yi gisagul la tegunu la bët te sëñ Ousmane taxut maam Thierno taxut fi nga teg sëñ Touba képp a tax bari waa na koo xam ne moo la gën a jege ku tedd ki ci deret waaye tey bu ne woon tëll ci bërëb nga ne tëll ci bërëb yow la ñuy gën a jox cër li ko waral leen rek la fi nga teg sëñ Touba boo koy tudd sax day yéex a tudd tur wi damay fàttali nit ñi ne leen daa am jëmm yoo xam ne keroog bi sëñ Touba di wàccaat fii ci port bi bu leen fi fekkoon danañ def ni maam Cheikh Anta def danañ def ni Cheikh Ibra def sëñ Touba 1902 tubaab bi dañoo bind ne le 11 novembre 1902 Ahmadou Bamba revient au Sénégal au lieu de gloire, contrairement à ce que croyait le colonisateur. Le prestige d'Ahmadou Bamba a considérablement grandi, aussi la période la plus difficile, la plus critique et la plus dangereuse de la vie du marabout va-t-elle commencer un projet sinistré visant à le faire passer les armes et mises au point. tubaab bi dañoo teeral gaal gi 10 heures ba 3 heures xamuñu ndax ko tedd kaa ngi ci biiram déet nu toog ba yàgg tubaab yi wàcce échelle ca la Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma doon wax naan fam nekkoon dina ñaan ku fa nee naan amin amu fa waaye Mbàkke bis boobu boo ko fekkee woon dara jëy Serigne Touba di nga xàllal Serigne Touba mu jàll. yaa fi tudd le 11 xam nga 11 mooy victoire. kon jeex na. moom la leader yi naan nii. 11 mooy victoire man dama bind ba bind carte. bind as. carte as. dama bind ba bind carte bind as. dama ne ko carte da ngaa ñëw tebbi as. ñu fayaat nga yéeraat muy as. muy Mbàkke di 22. 22 mooy Mbàkke baa keef. baa ñaar la keef ñaar fukk la mooy ñaar fukk ak ñaar. boo demee ca ñee carte buñ ñee as ne waat as gañe leen du yomb. loolu mooy Mbàkke. portable la nag. ku tedd ki puce bi mu ciy def daf koy def ci sant wu nekk daf koy def ci mbaw def ko ci gajaga def ko ci jaañ def ko ci xulle dëgg la wala déet seexal na ba seexal gaana Gaana
ku nekk lay seexal sant wu nekk dëdul kenn du moom ixtasani lahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badion ajaban lil kawni loolu moo tax li des ci jamono li ñuy noppal mooy ñu dem ci amarani bi rabbi bi an usarriha bi an ni malazun wa mafzahun mooy malaz mooy mafza boo jaaxle xamatoo foo jëm ñëwul ci moom boo jàqee ñëwal ci moom wasalaam jërëjëf Mbacke Balla dégg nañ bu baax a baax Mbacke tey jii maam kenn gën sa maam jëf na Mbacke seexal nga sa maam moom bari ci wax bi mu duggee ci biir may lay bopp bu metti itam boo leen teew ci wax dana ma kon baax na dal di waaw ba ñëw may lay ma ne ko boo waxee ba noppi dinaa ñëw nekkati woon li may lay lépp dama ci def dara Mbacke ak bokk di ñu bokk Mbacke dañuy bokk saa boo bokkee te bokk ko Mbacke bokk amul njëriñ da ngeen a bokk boo demee Mbacke nag bokk ndaxte bu ñu nee sëñ Modou Kara ne Cheikh Aboubacar Sadiq ma ne bu ne xam ne Seydina Ousmane na mel sëñ Sam mi waajur kee maanaam moom mi bu fekkoon dañuy football la di muy dugal but bi dugal ko ci angle gauche bi droite yaminan la ko waaye nag dafa am lu ma ko nettali nee naa ko sax dinaa ko nettali publiquement maam si Anta radiyallahu anhu dafa ñëw ci borom daaru cunkóol yi mooy cërub Seydina Ousmane moom la xale yi wax sukóor yi ne ko cenn wutal oto gaaw na lool ndax maa ngi nii ndéegoo Daaru Salaam ñëw bokk ak yow ndéegoo mu ne ko seex ñàkk soxla moo gën a gaaw oto maam Seex Anta ni Càll bàyyi ba ñibbi yónnee ko oto ba ak chauffeur ba chauffeur ba mel ni Bamba Seydou ñëw wax borom daaru ni ko kuy dawal oto ginaar rek ngay lekk maam Thierno gëm ko ginaar suba ginaar bëccëg ginaar ngoon bàyyi sëñ Saaxo daal moo ñëw fii Dakar gis chauffeur yi lekk mbuum ak ñabeek lu nekk mu ñëw ni la ñëw ni borom daaru kii ñama gis fee ñu dawal lu ne la ñuy lekk mbuum sax dinañ ko lekk waaye borom daaru du ko gëmoon loo ko wax mu ne alhamdulilah dara dal di woote ki yor ginaar yi ki yor nguni yi ni ko bu ginaar yi manqué waaye loolu dara maam Cheikh Anta bu musaan ñëw ci borom daaru mooy jàngale comportement mooy jàngale attitude waaw mooy jàngale lépp lu mu xat mu jàngal fa murit nu murit war di tooge nu muy xoole nu muy waxee loolu ñëpp ko xam ci moom ci civilisation ba waaw ñëpp ko xam ci moom moo tax sëñ bi dañu koy ñaanal fan wu gudd ak wér bëgg itam li ko ci maamam di defal mu bokk kook jullit yëpp bokk kook réew mi yëpp waaw am loo xam ni moom sëriñ Abdou Khadir radiyallahu anhu dama ànd ak sëñ Abdou Samad bu sëriñ Chouaïbou ñu toog ak moom ñun ñett képp sëñ Abdou Samad ni ko sama waa ji de dama bëgg nga ñaanal loolu nu ko ndax na mu ne ko moo ñaanal boppam waaw yow yaa ñaanal sa bopp dafa am loo xam ne boo ci nekkee ku la ñaanal baax na ku la ñaanalul baax na ndax la nga nekk mooy ñaan ga waaw noonu la tëdde tabarakallahu nun ko sëñ Saliou la nekkoon jànge fa alxuraan jànge fa xam-xam sëriñ bi yëkkati ñu dénk nu ko mu jox ñu daara alxuraan juróom-ñaari at ñuy jàngale alxuraan mu yor fanweeri daara ak juróom-ñaar ñuy jàngale alxuraan mu ne sëñ Touba li mu gënoon bëgg ci xolam mooy alxuraan mu ne du ma jox sëñ Touba xaalis alxuraan lay yëkkati di ko jox sëñ Touba at mu ne waaye dafa am lu ma jàngal bërki démb am lu ma wax ci sa jëmm démb dañu daje ci méridien président borom xam-xam yu bari daje fa ñuy waxtaan ñu am kàddu gu ñu yëkkati wax ko ci sa jëmm mu dawal sama yaram fi ma toog parce que dañu wax ni lépp luñ mën a jàkkaarloo ak yow wax la ko dul sëñ Touba safu la te loolu ña ko wax ay professeur lañ ay chercheur lañ te fi nga ko teg mooy yow ma yekkoonu naa su kalfaraashi Ahmadou Bamba Mbàkke taxtal xas bis ba nit ñi di mel ni ay lëppaalëpp sëñ Touba ma ngi ko waroon arastoor te loolu Xaadimu Rasuul ma ko te ko wax du murit benn borom xam-xam bu jóge Chiri dafa wax ne Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dëkk yëpp a ngi tàkk
daal ni yéen lan ngeen war a lijjanti fi mu ne nii lu tax ñëpp di tàkk yéen ngeen di gën a jege chaque jour nga dégg ci tali bi nañ booloo daal ni lijjanti leen nag lan moo indi jàmm ci seen réew mi kaaraange gi sécurité bi lijjanti leen ku ko war ka ko doon wax ab jàmbur la yoonum nekku cun bokkunu deret bokkunu xeet loolu nag kooka lam jubloo wax da koy junj waaye kooka mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yéen ñaar ñii ngeen bokk lenn lu ngeen di def ndax bis yombul daje yombul te lii mënoon ngeen ko def te duñ ñu ci fekk noonu kon bu ngeen ko defee ñu feelu ko ñu nit ñoo mën a wane seen i jëf doo wane li ngeen di wane ci mbedd mi ndax nooy seen i carte d'identité kon buñ toogee war na noo wax ci seen kanam ndax li ngeen di defal Sëñ Tuubaa mënoon na noo nekk Ndakaaru di bokkante fii xalifa général mënoon na fee bañ a ñëw Ndakaaru ndax mokkal ngeen ko rupp mbedd mu ñuy tere bërëb bu ñuy foowe fépp fu ñuy defee taxaw ngeen fa sant Sëñ Tuubaa te yéen a ko njëkk a def ci Ndakaaru te ba ngeen koy def yombul ndax booba lu ne taxaw na fi ngeen jël position taxaw ci wane ne Sëñ Tuubaa kenn du moom kenn du Sëñ Tuubaa te loolu ngeen wane tey moo tax tey bii ñëw toog ngeen boole na ci ñu bokk ci yàlla na Sëñ Tuubaa fay yàlla na ngeen daje ngar mu Sëñ Tuubaa su may faral di wax di zaayiral mooy fi jamono toll ak ni foom yi bare ci nu ne xam nga wax naa fi léegi bay tudd carte wax fi bay tudd football nga wax xalif général dañu koy désigner élire ko waaye match de football ab joueur ci biir équipe ñu rangloo ko mën naa bañ a takk capitaine ba noppi yi bare fii ci dëkk bi dama wax xale yi ni leen nañ ko photocopier def ko plusieurs exemplaires da ngay gis ku ci yore benn wala ku ko mokkal dem fi mbooloo ñoo xam dañuy manifester wala dara mu taxaw te bokku ci ngir bëgg jàmm am fa comme li nga doon wax léegi rek li sëñ Babacar di def ci façon ak ni may def ci sama façon mu leen la yaa ngi ci sa poche kayit woo xam ne ku tedd ki moo ci wax boromam ni ko fi kulli mawdi'in fu mu nekk na fa jàmm am waaw ko fay dem taxaw te kenn du ko xamal dara nii def nañ ko fi ci place yu bari l'Obélisque ak fii fu nekk waaw foo xam ne dañuy yebal kenn mbaa ku koy tari waaw yoo xamante ni bii ku dul yàlla xamul li nga fa nekke te ku la gisoon bu dara jógoon sax mën naa dal ci sa kaw waaye xalaatoo loolu yow yaa ngi jàpp ne dangaa ñëw ngir ànd ak lu sowee barab bi doo xalaat xeer wuy jóge fële wala leneen itam nga beralal ma ci ñaan ku ñuy wax Serigne Moustapha Salih kooku itam daa am lu tax ma wax ko waaw ndax kii waaw ndax oto bee te li kii doon wax képp moo ko waral jaaro bi Serigne Saliou ko jox mu ni ma li ma ci Serigne Saliou wax duma la ko wax waaye xam naa ni sax jaaroo ñu ni déddootee mu teg ci montre bi ñu ni déddootee dimanche bële ca gannaaw mu teg ci Mercedes bi gaare fii te li kii wax képp a tax waaw bu dee mbokk gi képp si Moustapha Xaf Sànge dëgg la Baye Cheikh yónnee woon na ko oto waaye ñëpp a ngi fi daal ñëpp a nga Touba ñëpp a nga Daaru Salaam ñëpp a nga Daaru Muti ñëpp a ngi fi kon am na leneen lu tax mu def ko imaanan wa islaaman wa ihsaanan kon nag ma ko beralul ñaar dina ko def dina ko def balay sax dégg nañ bu baax danoo ne ci xasida yi di ci dara jot wax dara jël ko jarul nga yeggal dara yow noo bëgg da nga bëgg ne naaj ji rek waaye kii bàyyi sa bopp xasida ci faaxat xasida ci faaxat yow waroo ña fay ñaan ñaanal sa bopp tey ñaanal laate dégg na jeex na sëñ bi kii moom Touba TV la nekk sëñ am di jàmbaar nag sëñ Touba rek la fa nekk mook sëñ caméraman bi ñëw di si Pape Cheikh tabarakallah beral leen ñaan jëru kon jeex na amiin Mbacke moom yaa ma woon di nga jumboo léegi nag lépp laa bëgg na nga def xorom en sa ngay wax lem nga naan amiin gudd fan bu ànd ngeen Mbacke yàlla na ko yàlla def amiin yàlla na leen fi tëral Mbacke jërëjëf ci Mbacke gudd fan bu ànd ngeen Mbacke yàlla na ko yàlla defal Mbacke
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم إنما تنذر من يتبع الذكر وخشي الرحمن بالحي وشر نحن نموت ونكتب كل شيء فصلنا فيما إن الله ملائكته يصلون يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آمين يا رب آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بحق خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين يا رب آمين آمين يا رب yàlla ngeen fi yàgg déwén. man de damay kii de. mu koy xam naa ne moom boobu damay interpréter ñaanu jàmbur. waaw xam nga déedéet moom bi mu fi mujj. leneen la ñaane woon. tey mu dem ci xol ba. waaw. yow bi nga fi mujj. ndigg nga ñaane. waaw dëgg la. ndigg waaw. waaye loolu yëpp li ma waxoon léegi rek moo ba bàyyi sa bopp ku tedd ki moom maanaam moom du càggee ne daf ko neex rek mu ni yaasin lay ñaane du loolu ndéy la li kulli shay'in xalbun waaw xalbul quran moom yaasin du càggee ne moom la neex rek mu ne lii laa ñaane de déedéet du loolu moo tax l'invisible li feeñul toujours moo li feeñul mooy dara waaw ndax mooy feeñal li feeñ feeñal li feeñul waaw mooy feeñal li feeñ waaye dama ko waxoon ne ko sa turandoo moo njëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam booy liggéeyal ku tedd ki booy liggéeyal ku tedd kii bu lay won ni gërëm naa la day dem ca démb waaw bala moo ñëw ci kii ñu ne mooy sa maam di borom Daaru Salaam waaw kii ñu ne mooy sa baay bala ciy ñëw day dem ca démb fa lay tàmbalee looloo tax ku tedd kii maanaam du yam ak kenn du yam ak kenn waaw fa mu sosoo ca buut ba lay dem di jëli di indi ma ne ko Ababacar Saddiq jooju waaw ma ne ko mbóot ma peut-être ki def fii bàyyi fii sa ñëpp waaw dem tàmbalee foofa di xëcc ci diin ah nañ sunu kanam dëgg la xam kay yàggul dañ déglu tuuti rek la sëñ Modou Awa Balla waxoon ne Mbàkke tey ji leen ko gën a gëm tabaarkalla da waxoon ne karaame lu nekk ci man maa ko ci def maa ko tudde ko sama bopp kon Modou karaame lu nekk ci maa ko ci def sëñ Modou Awa Balla wax loolu xanaa dinaa ñaan loo bëgg yàlla def ko bi ca mu ne ma jaru ko loo bëgg yàlla dina ko def dama Modou man mu ne ma adduna bépp bu ñu soxani fetal di la diir duñu la jam adduna bépp bu ñu soxani fetal di la diir duñu la jam moo tax ma ni man dañu may moytu mais du ma moytu moo taxoon ma dem di fëgg prison ba 100 ma dem di ko fëgg 95 Abdourahmane Sow dem ca sëñ Saliou ni ko Abdou Diouf nee na daal karaab mi ngi ñuy tappaas rek te yow lañu ci ruus nde kon ñu jëflante ko sëñ Moustapha Saliou ma ko nettali sëñ mi ne ko kooku di defe naa ni fi réew mi toll defoon naa ni am ngeen benn xalaat bu dul di gembal kenn waxuma laa ku mel ni kooku waaye nag maa ngi leen di seetaan ak moom waaye na ngeen xam ni borom mbokk la sëñ Moustapha Saliou ma ko nettali maanaam bu ko defee nag waaye loolu yëpp aw sas la dafa am loo xam ne bu la ko wàllu yu waxee toppal sens propre ak sens figuré bu ci nekk na nga ko jox interprétation bi ihsanin lu ko mooy da ngay déraper ñun nag jërëjëf Serigne Touba moo nuy dimbali jërëjëf Serigne Touba moo nuy dimbali jërëjëf Serigne Touba waaw moo nuy dimbali ndax ñun fu nu nekk danoo lijjanti ba noo ngi ci ñaar fukki at ak benn yoo xam ne xaalis du dugg ci suñu poos foo ma séen boo ne yorul dërëm wàcc yenn saa yi ma dem fi barab damay rus ndax dara dama fay war te du fekk ma yor dërëm dama ko lijjanti sama diggante ku tedd ki ba mu defal ma ko waaw waaye fu ma toll maa ngi àjjana fu ma toll àjjana laay dund nangu maa dund leneen àjjana rek
waaw ndax jërëjëf Sëriñ Tuubaa mooy gun ci xol bi amul découragement amul kii même sëñ bi mu ñëwee bi ma naan ay maux de tête ak yooyu dëgg la am na bopp faaw mu diis bu fekkente ni lu ne yaa ngi koy jàng lu ne yaa ngi ciy méditer faaw sa bopp diis waaye du maux de tête yu ma tee kii dama ci doon tappale wàlle rek ak bëgg koo boogat loolu laa ciy jubloon waaye dara waaye bu ko defee ñu ne ma comme yow doo ci sa bopp dara yooyu yëpp jaru ko ba li ngay génn daayu muqtulo salamay wa duudi an janabi wa an janabi iyali asaba durra maliki an janabi wa janabi ala sadal anabi lilazi mulku yado masruran wa kafa kulla ya la safi iqtirabi